bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ridwanullahi taala al akbar an abdil xadim wa an jamihi awliya illahi almuqarrabin. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonantam mi nga xamee ne moo gën a tedd ci yàlla yónni ci mbindéef yi te yónni ko mu nekk yërmaane ñeel mbindéef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam di ñaan gërëmal yàlla li gën a màgg yàlla ndotti ko ci kaw jaamu yàlla bi tey liggéey ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. di nuyu mbokk yëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nu am mbégte fas yéene ñëwaat ak yéen ci sunu jataay bi ñuy amal ci fatihatul kitaab tey nag mooy sunu fukkeelu jataay ak ñaar. ñi ngi yemoon démb ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na kuy tëdd bu tegee wetam ci lal bi mu jàng fatiha xul wala ñetti yoon ak falax ak naasi mucc na ci lépp ba mu des dee. kon tey ñi ngi tàmbale ci jël nañ ci ibnu abbas radiyallahu anhuma mu ne xasan xuseynu ibnu ali radiyallahu anhuma dafa feebar yonent bi am ci njàqare lool yàlla wax yi ko ne ko danga koy jàngal saar wi amul faa ndax faa minal afaati faa dafa bokk ci gàkk-gàkk yi nga jàngal ko ci ndab ñeent fukki yoon mu xas ci ñaari loxoom ñaari tànkam ginnaawam boppam li feeñ ci moom ak la nëbbu ci yaramam soo ko defee kon li koy metti sun borom teggil ko ba tey jëlee nañ ci ibnu Shaabi mu ne am na ku ñu wax ibnu Shaabi doon jàmbat métti ndigg ñu ne ko alayka bi asaasal quran wa hiya fatihatul kitab ñu ne ko ñu ngi lay dénk daal fatihatul kitab ndax mooy fondement alquran daal ne dégg naa ibnu Abbas radiyallahu anhu wax ne li kulli shay'in asaas wa asaasul quran al fatiha wa asaasul fatiha bismillahi rahmaani rahim. loo gis am na fondement alquran mooy fatiha fondement fatiha nag mooy bismillahi rahmaani rahim. jëlee nañ ci acheikh Muhyiddin ibnu al Arabi xaddasallahu sirruhu mu ne képp ko am aajo te bëgg yàlla faj ko na jàng fatiha ñeent fukki yoon ginnaaw ba mu sëlmalee gee ginnaaw ba mu sëlmalee timis sëlmal timis def sunnay timis bala moo jógee ci barab ba mu doon jullee timis mu jàng fatiha ñeent fukki yoon bu ñeent fukki yoon yi matee nag mu ñaan aajoom sun borom dana ko fajal. borom téere bi nag nee na xat juri ba fa wajadnaahu naafi'an lii de moom essayé nañ ko ñu gis ko muy lu am njariñ. kon mi ngi noonu soo paree nag nga jàng ñaan gi illaahi hilmuka kaafin ani su'aali ikfini bi haqqil fatihati su'aalan wa karamuka kaafin anil maqaali akrimni bi haqqil fatihati maqaalan wa hassil maa fi damiri. loolu ngay ñaan boo jàngee fatiha ñeent fukki yoon yi. kon fatihatul kitab mi ngi noonu moom lu am njëriñ la képp ku ko jàng juróom-ñaari fan bu ne juróom-ñaar fukki yoon nga wal ko ci ndox mu laab bu dee ndoxum sam-sam wala ndoxum ay wala ndox mu laab daal bu juróom-ñaari fan yi matee nag nga naan ko. ku def loolu yàlla dana ko wërsëgale xam-xam wërsëgale ko xikma sases laabal xolom ci xalaat yu bon yi te it faw mu doon ko ñaw kiis laal ci gàttal kiis la ndax da nga ñaw lépp loo diggati doo ko fàtte. lii ma wax nag ku dem ci surul fatiha da nga ko fekk. kon yorem njàpp juróom-ñaari fan yorem njàpp bisu jot nga jàng fatiha juróom-ñaar fukki yoon wal ko ci ndox bu ko defee nag naan ko kiis la lépp loo déggati doo ko fàtte. tayit yàlla dana la wërsëgale xam-xam wërsëgale xikma te man yuutal xikma faqad uutiya xayran kasiira laabal ci sa xol ci xalaat yu bon yu yàqu yi
te it nag da nga doon ku ñaw lépp loo déggati doo ko fàtte. ba tey bokk na ci njariñal fatiha moom de ku ko jàng ñeent fukki yoon ak benn ci diggante bi mu jullee ñaar akay fajar ak fi muy jullee suba mu jàng ko foofu ci mettitu bët kon loolu dana wér bëtam yooyu di metti dana wér ci nu mu gën a gaawee. wax nañu sax lii ñuy jàng ñeent fukki yoon ak benn diggante sunna ñaar akay fajar ak ñaar akay suba moom itam boo ko jàngee ñeent fukki yoon waxuma la bët rek waaye mboolem xeetu feebar yëpp baax na ci baax na ci borom tër bi nee na wa dalika xat jurriba miraaran wa saxa waaw isay nañ ko ay yoon mu wér walhamdulillah wa sirru fi zalika kulluhu husnu sanni min al wajihi wal atibi nee nag secret bi dëgg nag kili yëpp nag mooy kii mocc ak ki ñuy moccal kiy jàng faatiha ak ku koy jàngal faatiha ñu rafet njort ak dëggu ci la mbir mi nekk. ñeent fukki yoon yi ak benn sax ku ko jàng ci bëñ buy metti sun borom wéral ko bi iznillahi taala man xaraahu bil adadil maskur ala dirsil wajih yabra bi iznillahi. ñeent fukki yoon yi ak benn sax ku ko jàngal kuy tukki yàlla dana ko sàmm mu dem ak jàmm dikk ak jàmm. kon fatihatul kitaab mi ngi noonu. ba tey sax boo demee ci xasinatul asaar nee na soo jàngee fatiha téeméer ak ñaar fukk ak benn 121 kuñ ceene woon sax bu ko jàngoon tifli ko ci ceen googu sun borom dogal ceen gi dana ubbi ko nee na loolu seen nañ ko ay yoon mu dañ ci barkeb fatihatul kitaab. am na ñu wax ne ñu nettali jële ci lenn ci gaa yu baax yi mu ne képp koo xam da ngaa am mettit nga teg sa loxo fay metti nga jàng fatiha juróom-ñaari yoon soo paree nga ne allahumma azhib hanni su ama ajudu wa faxsi bi daxwati nabiyika muhammadil mubarakil makin al amin hindaka juróom-ñaari yoon sun borom wéral la. lii nag borom téere fathul majid nee na xat jurriba zalika wa sax ka fi fathul majid boo demee ci téere bu ñuy wax fathul majid nee na li isee nañ ko ay yoon mu wér juróom-ñaari faatiha teg ci ñaan googu. kon mi ngi noonu. ba tey fatihatul kitaab daal mi ngi noonu ay njariñam ak ay ngëneelam du jeex moom fatihatul kitaab. kon képp ko saxoo jàng fatihatul kitaab waxtu njël ñeent fukki yoon ak benn yàlla ubbil ko wërsëgam yombal ay mbiram ci dul coona ci dul benn jafe-jafe. lii bi iznillahi nag lii ko dem ci xawaasul Qur'an bu imaamul Xasaali fekk ko fa. ba tey képp ku bëgg yàlla ubbil ko buntu yiw yëpp dàqal ko jeñal ko bépp aw ay nay faral di jàng fatihatul kitab bi adadi xurufiha na koy jàng ci limu ay arafam muy 124 wala bu dee ñiy def maliki nga xam ne 125 la limu arafa bi daal ku koy jàng lim boobu sun borom dana ko ubbil buntu yiw yëpp tëjal ko buntu ay yëpp. wala mu jàng ko bi adadil mursalin mu jàng ko limu 313 ñu yàlla yónni moom itam ko saxoo di ko jàng loolu yàlla dana ko ubbil buntu yiw yëpp tëjal ko buntu ay yëpp. wala mu di ko jàng junni yoon moom itam yàlla tëjal ko buntu ay yëpp ubbil ko buntu yiw yëpp. lii nag comme neex mën nga koo def ñetti fan wala juróomi fan wala juróom-ñaari fan waaw bis bu jot nga jàng 124 wala 313 wala junni ku ko def ngir aajo fa yax sulal muraad bi sarti
an yaqra'a ma'a al-wudu'i mutawajjihan ila al-qiblati wa an la yufassila bayna al-qiraati bi kalaami dunya ba keroog lim boobu di mat kon li ci gën a am solo mooy nga jàng ko 124 wala 313 wala junni yoon ci ñetti fan wala juróomi fan wala juróom-ñaari fan ci sartu nag nga ànd ak njàpp jublu penku te boo koy wax boo koy jàng bul ko dokk di ci dugal waxe àddina ba lim bi mat mu ne waaye su fekkee nag da ngaa bëgg mu gën a gaaw nag da ngay fatu xalwa ñetti fan wala juróomi fan wala juróom-ñaari fan ànd ak koor wala nga def ko riyaada te mooy lépp lu jóge ci lu am ruu doo ko lekk nee na boo ko defee ci xalwa ñetti fan yoo xam ne nga koy tëju wala nga def ko riyaada da nga gis ay secret yu bari ci diggante xalwatu boobu soo koy def nag na nga fexe ba guddik ajjuma ak bisu ajjuma bokk ci bis ya maxanaa kon bu la neexee mën nga ko tàmbali alxamis ajjuma gaaw wala nga tàmbali ko àllarba guddik alxamis guddik ajjuma nga xam ne guddik samedi gi boo julee timis ci ngay génn ajjuma ca tàkkusaan ba timis ci ngay génn loolu nag secret bu mag la nga xam ne soo jàngee 124 wala nga jàng 313 wala nga jàng junni bi yaay xam lim bi nga ci jël su jeexee diggante boobu yëpp nag nga sax nag di julli ci yonent bi julli gu bari julli ci yonent bi ba bis bi di jeex nga defaat lim bi ànd ak nag yaakaar yàlla ci sa yaakaar jooju di julli waxtu juróomi ci ay waxtoom ànd ak sunnaam ya ànd ak laap li feeg yaa ngi ci xalwatu boobu ànd ak nag cuuraay lu mel ne xuut ak xinbar ak jaaw yi nee na soo ko defee daal juróom-ñaari fan sa aajo faju wala nga defaat ko juróom-ñaari fan ba ci juróom-ñaari la semaine bi loolu moom ku ko def faw sa aajo faju wala bu jeexee balaa semaine bi ci topp wala juróom-ñaari semaine sa aajo faju lii nag nee na kaza fi asraaril fatiha ku dem ci téere bu wax bu ñuy wax asraarul fatiha da nga ko fekk ba tey nee nañ bokk na ci barkeb fatiha lii nag xam naa moom dana baax ci ture yi man sax maa ngi ñëw léegi def ko su may pare di ko def rek di ko def de nee nañ képp ko ragal xiif ragal mar boo xëyee suba jàngal fatiha nga tifli ko ci say loxo raay ci sa kanam ak sa biir nee na yàlla fegal la xiif ak mar bis boobu waaw lii nag ku dem ci bahrul maarif téere bu tudd noonu la da nga ko fekk jàng fatiha benn yoon boo xëyee tifli ko ci sa ñaari loxo tifli ko ci sa loxo raay ci tifli ko sa ñaari loxo raay ci sa kanam ak sa biir yàlla fegal la mar ak xiif bis boobu ash-shay'u bish-shay'i yuskaru ba tey képp koo xam ne nga ragal xiif ak mar surtout boo wooree jàngal as-samadu wala yaa samat boo ci def baax na nga jàng ko 134 wala nga jàng ko 135 nga jàng ko 135 yàlla musal la ci xiif ak mar as-samat sax ku koy wird saxoo ko da nga dem ba dootoo xiif dootoo mar donte xiif ak mar nag baax na ndax xiif ak mar fi mu toll nii ku wér mooy xiif ku wér mooy mar loolu ku wérul doo xiif doo mar kon képp ko ragal xiif surtout ci koor gi te bañ bëgg yàlla musal la ci xiif del sikar yaa samad wala as-samad wala saa yoo xëyee nga jàng faatihal kitaab tifli ko sa ñaari loxo raay sa kanam raay ko ci sa biir da nga mucc ci xiif bis boobu lii nag lu samay wax ku dem ci baxarul maharif da nga ko fekk moom faatih bi li ci des mooy as-samadu nga wedd
kon li ma wax léegi nii ne képp koo xam ne ragal nga xiif nga jàng Faatiha benn yoon tifli ko sa ñaar loxo raay ci sa kanam raay ci sa biir yàlla fegal la xiif bis boobu loolu mi ngi ci Bahrul Maarif waaye li ma waxat ne képp ku ragal xiif di jàng As-Samadu 135 wala 134 wala yaa Samadu nga di ko jàng loolu ku ko def da nga mucc amina min sultaanil juu loolu ku ko def da nga mucc ci xiif loolu tamit samay wax boo demee ci masabul muxawifaat ala daxawaatil xuruuf te Cheikh Maoul Aynini nitu yàlla boobu bind ko Cheikh Maoul Aynini yaakaar naa doomu ak Cheikh Mouhamadul Fadil la waliyu mag boobu nga xam ne am na téeméeri doom te ñëpp di ay waliyu masabul muxawifaat ala daxawaatil xuruuf moo bind naxtul bidaayaat ala wa tawsifu nihayaat téere bu am solo boobu Maoul Aynini moo ko bind moom moo wax loolu ne képp ko wird yaa samadu wala as-samad lim boobu da nga mucc ci xiif kon fatihatul kitab mi ngi noonu bokk na ci nag tasaruful fatiha soo bëggee yàlla tàggatal la roxaan yi tàggatal la xoli doomu aadama yi wala nga bëgg a xëcc aw yiw wala nga bëgg a dàq aw lor jàngal fatiha ci tartib bii ma lay bëgg a wax boo jullee suba wala nga di ko def guddi bis bu jot nag da ngay tàmbale bismillahi rahmaani rahim tartib bi ma lay wax nag secret bu mag la ngëneel lu mag la bis bu jot da ngay jàng alhamdulillahi wala bis bu njëkk bi da ngay jàng alhamdulillahi rabbil alamin juróom-benn téeméer ak fukk ak juróom-benn 616 616 altine nga jàng arrahmaani rahim 619 talaata nga jàng maliki yawmi diin 242 ñaar téeméer ak ñeent fukk ak ñaar altine yaa ngi jàng arrahmaani rahim juróom-benn téeméer ak juróom-ñeent talaata nga jàng maliki yawmi diin 242 ñaar téeméer ak ñeent fukk ak ñaar bisub àllarba nga jàng iyyaka nahmadu wa iyyaka nasta'in juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom-benn 856 bisu alxamis nga jàng ihdina siraatal mustaqim junni ak juróom-ñaar fukk 1070 siraatal ladina an'amta alayhim nga jàng ko ajjuma junni ak juróom-ñetti téeméer ak fanweer ak juróom-ñaar 1837 bisu samedi nga jàng gayril maxdubi alayhim wala daalliin nga jàng ko ñeenti junni ak ñaar téeméer ak fanweer ak ñett 4233 mu ne nag nga bañ koo jàng nag ci bàkkaar waaw bul ko ñaan soxla soo xam ne bàkkaar la ñaan ko ci soxla su far su la yitteel sun borom fajal la ko lii ko dem ci xawaasul Qur'an da nga ko fekk ba tey kon fatihatul kitab mi ngi noonu ba tey jël nañ ci Abdul Wahab Ash-Shahrani radiyallahu anhu mu ne jàng fatiha fukk ak juróom-ñett saa yoo jullee gee ci julli juróomi saa yoo jullee nga jàng ko fukk ak juróom-ñett ba mu des timis moom da nga koy jàng ñaar fukk ak juróom-ñett kon soo jullee suba fukk ak juróom-ñett tisbaar fukk ak juróom-ñett takkusaan fukk ak juróom-ñett gee fukk ak juróom-ñett timis rek nga koy def ñaar fukk ak juróom-ñett loolu boo ko xoolee téeméeri yoon la su ko defee loolu di nee na am na solo lool baax na lool ci faj aajo ko dem ci téere bu ñuy wax Fathul Majid da nga ko fekk kon fatihatul kitab mi ngi noonu xam naa suba nag incha allah ñu ñëw ak yéen nag ci fatiha ci wàllu fiq jàngat fatiha ci wàllu fiq jurisprudence islamique fatihatul kitab lan mooy atteem ci julli lan mooy atteem maamun ci julli li ci almazahibul arbaa indi loolu dañ ci ñëwoon nañ jëmb ci amin moom du jar nga ci del siwaat atteem ci fatihatul kitab bismillahi rahmaani rahim atteem ci fatihatul kitab ndax aaya la ca wala du ci aaya
ndax war na ko jàng ci julli wala su ko jàng ci julli li ci ñeenti ngir yëpp wax danañ ko indi incha allah waaw wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.